Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki jullit yi bokki talibé yi no ngi len di nuyu di len siaré di len ñaanal jamm te diko sakku ci yeen. No ngi fi ci Daaru Jenn ci Ndand ci biir kër Maam Cheikh Issa Jenn tay ji ci dimanche ji nga xamné moy bëccëgu fukkeelu fan ak juroom ci wéru septembre ñu dëkkmal guddik fukki fan ak ñaar di feeñ jamono ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu baaxoo nag at mu jot ñu ñëw fii di ànd ak ñoom guddi gàmmu gi yàlla moo yoon nu tawféex yi jëwriñi Maam Cheikh Issa ji Sëriñ Abdou Latif Jenn yàlla na ko sunu borom doole ay ngërëm ak leer ci barsax mu ma dee at mu mosaan jot nu ànd ak moom jataay bii suñu toogee ba kilifay aada yi gaaral seeni kaddu mu jox kàddoom sëriñ Souhaïbou Diarra Jenn mu sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yewi leen waaye diirub fukki at ak nangam yoo xam ne maa ngi ko fiy ñëw at mu jot rakki boppam ji nga xam ne saa yu sëriñ bi ma saa nekk ci néeg bii féete sowu mu nekk ci néeg bii féete penku ñoom ñaar ñu séq saal bii taalibe yi ñëw ñu bokk fi yendu ba jant bi so ñu bokk fanaan ak waa Daa'iratu Salaam ak bernde yi ba asamaan set ñu sant mbooloo mi yewi leen bu Tabaski jotee wala korite itam sëriñ Cheikh Alim mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Cheikh Alim mi nga xam ne mooy jëwriñu Maam Cheikh Issa wutu ko ci jotaay bi moo daan ñëw di jiite bokki taalibe ya waxtu julli ya te moo di korite ya ak Tabaski ya xanaa ba ci at yu mujj yi rek mag gi gën koo jege sëriñ bi wàcce ko ci liggéey booba ngir mu féete ko feneen sunu borom nag dogal sëriñ Abdou Latif Jenn sunu borom tànn dëkkaale ak moom noo ngi ñaan sunu borom gërëm ko te yërëm ko te tabal ko aljanna mu liggéey nag liggéey yu rëy yoo xam ne def na ko ci lislaam liggéey yu rëy yoo xam ne def na ko ci yoonu murit siggil lool kër Maam Cheikh Issa sagal ko doonoon jëmm joo xam ne bi mu fi nekkee yëngutu bi kër Maam Cheikh Issa di yëngu dis nat manees na koo xool ci yëngu ba nga xam ne bi fi borom kër gi nekkee ànd ak taalibeem ya ak jataay ba yàlla dogal nag njaboot gépp nangul ko waaye moom itam nag mu nangul ku fi nekkal Sëriñ Tuuba na ko way juróom bu baax ba defee woon ba sun borom tànn dëkkale ak moom Sëriñ Cheikh Ali mii nga xam ne daa ko toppoon topp gu rafet lool ak ku ko fi mës a nekkal Maam Cheikh Issa sunu borom teg ko ci boppu jataay bi noo ngi ñaan sun borom dolli kattanam ak wéram bam àggale ay mébétam ak rakkam ci nga xam ne moo di sëriñ Abdou Salaam Jenn ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Issa gi kon noonu kilifa yi ñëwaat nañu fi tey ci suba defaat jataay boobu kilifay aada yi jottaliwaat kaddu yi nga xam ne moom la ñu daan joxe tamuy bàyyi ko ci njiitul réew mi président de la république ak seex yi fi teew sëriñ Souhaïbou moom sëñ Mbàkke Marema mi nga xam ne mooy rek kaddu njaboot gi sëriñ biit joxaat ko kon na ko sëñ Abdou Latif joxe woon te mu nangu ko te man ko te matali ko lool
teg na ca kàddu yi sant lool ci teew ndaw yi fi teewoon waaye soññi na taalib waaye jottali na ab nuyoo mboolem seex yi aju ci kër maam Cheikh Issa ak njabootu maam Cheikh Issa gi fi ñëw yëpp ak ña nekk Touba ak ña nekk Njenne ngir fa fi waaye nekk ci ndigal nga fa nekkee. gannaaw jotaay boobu nag taalibe yi ñu ngi ñëw di feddali seen kóllëre di ñëw di yeesalaat seenu njëbbal waaye di ñëwaat di dundal si guddi gi te sëriñ Sidi Diène mii moo fi nekkal sëriñ Cheikh Alim mii jëw di ñu maam Cheikh Issa Diène kon kaddu yii muy yëkkati kaddu yi cant la rek yu bàyyi ko ci sëriñ bi dolli ko ci kaddu yi cant yi bàyyi ko ci sëriñ Souhaïbou Diène jëm ci njabootu maam Cheikh Issa gi kaddu yi cant la yu jëm ci Cheikh maam Cheikh Issa yi kaddu cant la yu jëm ci taalibe yi maam Cheikh Issa yi kaddu yi cant la yu jëm ci bokki dëkkandoo yi ak bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañ fi ak kaddu yi soññee ak ñaan kon ñu bokk déglu ko incha allah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun laa hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'aziim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyoo bu gën a rafet tëbb ko ci seen xol jëm seen jëmm yu tedd yi kàddu gi nag bàyyi ko ci suñ kilifa suñ sëriñ Cheikh Abdoul Khadim Diène mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Issa Diène ginnaaw bi sëriñ Abdou Latif làqoo ñaan suñu borom yàlla na ko tëbbale ay leer ak ngërëm kàddu yi nag kàddu yi cant la yoo xam ne si di ko jëmale ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo la bokkal maam Cheikh Issa ñu aji ci Njenne mi ngi leen sant bu amul tàmbalikaay amul yemukaay da ci teg ci mboolem Cheikh yi nga xam ne seen maam moo àndoon ak maam Cheikh Issa ci liggéey ba si fii rawatina te mboolem taalibe yi fu mën a nekk mi ngi si cant goo xam ne si amul tàmbalikaay waaye amul yemukaay ndax ba liggéey bi yàlla dogalee mu nekk ci loxaam mu war koo jiite ànd ko yoon yëpp ànd ko taalibe yëpp ñëpp dañoo jóg ànd ko moom ni mu gën a rafete ba tax mu yomb ci moom lool ba ni mu koy yéenee mu yomb ko ba ni mu ko bëggee mu koy doxale noona loolu nag mu ngi koy rafetlu koo xam ne si yàlla la koy seedeel te xam ne liñ am moom toll boo xam ne si daa jàpp ni moom da cee nekk jëwriñ waaye ñëpp ko bokk ku ne war ngaa fexe ak ñax du ci am looloo tax mu tàll loo xam ñëpp nag yàlla dogal na te ñëpp nangal nañu ko ànd nañ ci moom ci loolu mu nekk lu sedd xolum lool lu rafet lool ba tàmbali liggéey ba léegi lépp nu woote wuy si ngeen ko nam gën a rafete ba wuy si gisa kawe na njort loolu nag yàgg na ngeen am yéene ci moom naka jekk te xam na ni yéene ji ngeen am ci moom waaye nekk ci ngeen rek mu di kilifa taalibe xam na cofeel koo ko ëmbal xam na cofeel koo ko wan ba ñi seen yi daa gën a feeñ ba ñëpp xam ne nag liñ doon lam-laamee ci moom ci cofeel ñëpp xam nañ ko kon noo xolam sedd na guy ñaan su borom yàlla na taxawaay bi yàgg lool yàlla na su borom nangul ñu ko mi ngi ñaanal sëriñ Mountakha Tim suñu borom yàggal ko suñu kanam lool bi lim yéene liggéeyal ci yoon wi Seexna Xaadim Rasuul mu gën koo man mu ko bëggee di ñaanal Seex Abdou Salaam mi nga xam ne mooy rakkam ak soxna mooy motal muy magam su borom defee leen fanu guddi lool ànd ak tawfiq daraja Xaadim Rasuul barke maam Cheikh Issa di sant ci daayira yëpp sant ci RTS bii nga xam ni yàlla dogal na yàgg naa teew fii ak Njenne loo xew day ñëw bàyyi Ahmadou Jongu mi si Ahmadou Jongu day ñëw ànd ñi mi àndal jël ko yàlla la ko ba ñëpp yëg ko mu nekkul seetu xoj taalibe yëpp seen xol sedd ñu xam ne xew ci Njenne muy koore muy tabaski ak gàmmu gi te gàmmu yi itam li muy yaatu teewul moom dana ni ci boole ban xam ne suñu wàll moom génn na loolu nag ñu ko ci sant moom it taxawaay rafet na lool yàgg na ko def fu nekk rek fekk noonu fa sëñ bi si Abdou Latif bu mu saa ñëw si Abdou Latif sëñ si Abdou Halim yi day ñëw ba ci moom amee kàddu yi mu ko rotal ko mu jël ko tasaare ko mbarum taalibe bi yëg ko kon sëñ bi mi ngi koy sant ci liggéey bi ñaan su bon yàlla na ko ci dëgëral ba dem ci sàkku te mu gën ko woman ba gën a yaatal li muy yaatal ci yoon wi yaatal ko islam bi yaatal ko ci taalibe yi ak julli yëpp
islam saaroo fépp ba ñëpp xam ni islam mooy lépp taalibe bi tam mooy lépp suñu wax sant na ñëpp gërëm na ñëpp yàlla na ko yàgg teewe ci dara yam Xaadimu Rasuul barke Maam Cheikh Issa ñu nekk ci bis boo xam ne si nag mooy sangu bis yi mooy bis bi nga xam ne yonent bi ci la gane àdduna bis boo xam ne sëriñ bi da ko fonkoon lool def ci xasaayit yu bëree bëri loolu mu wax ko ci kon nag ñaan suñu borom yàlla nañ ci defal liñ ci sàkku lépp day ci moom tey ak ëllëg wax daa wax ne képp ku ko màggal ci sunna rek dara nekk loo xam ne si dana la tabbal mën laa yóbbu àjjana yàlla su borom may nañu am ci àjjana yoo xam ne si la saqawata ba'daha rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu saa yu ñu masaan fanaanee jàng ba asamaan set ba ñu noddu fajar sëriñ bi mooy ñëw toog sëñ Cheikh Asim Alimi mooy ñëw toog di yëkkati kaddu yoo xam ne kaddu yu jot lay doon sant mbooleem taalibe yi soññiwaat leen ba xol yëpp sedd loolu jàpp naa ne bu ko ñëpp fayee borom rek xolam dana sedd Baye Alassane dégg nga kaddu yi bàyyi ko ci sëriñ bi sëriñ Cheikh Alim mii jëmm la joo xam ne ku sunu borom dogal muy borom xam-xam bu rafet la ndax imaam ratib la loolu doy na misaal ci doy na ci borom xam-xam ñaareel ba it day jëmm ju teey ñetteel ba day nit ku yiw ñeenteel ba day ku sunu borom dogal ku ko gis da nga ko bëgg waaye ku ko miin itam doo ko mën a bàyyi su ma mënoon a jëw xasida ga nu mu ko waxee ti woon yamul hi man xat wa faxa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wal tasallimi noonu Sëñ Tuubaa doon teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wane melew bitam ak melew biiram ba daa mel ne ku miin jëmm ji loola ngay jeexital ci moom tey ji nag moo jiite njaboot gi noo ngi ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko ba mu àggale ay mébétam tey nag guddi gàmmu la xëy na mën naa am loo ci tënk lu mu tuuti rek ñu dollandikoo ko muy ci kàddu yu cant yi bàyyikoon ci sëñ Sidi mi nga xam ne moo jiite njabootam gi ko tawal fii ci bis bi tey. mbokki daaru njenne noo ngi nii ci kër goo nga xam ni mën nañ ni mooy ndey këri sëñ Tuubaa yi ndax ci ndigal sëñ Tuubaa lañ ko liggéey di lu yéeme lool nag di lu taw feexe lool it nag ci nit teew fi teg fi tànkam taw feex la ni ko sëriñ bi waxee sëñ Ahmadou Jong Baay Jagal nekk di sunu kilifa nekk ci agence bi nu nekkal ko ca rajo ba rajo Carrefour FM ànd ak sëriñ Bara Sarr moom it mu nekk ci communication bi ak sunu safoor bi nu àndal ak mboolem ñi nga xam ne ànd nañoo ñëpp rek fekk fii sang bi ak ñi nga xam ni ay rakam la ñoo ki taalubeem ni ko sëñ bi waxee sëriñ Abdou Latif Diène lañ daan fekk ci jataay bi yàlla dogal na tey dëkkaale na ak boromam waaye bàyyi na fi ñoo xam ne nii ku yam ci ñoom sam xel dal sa njot rafet ndax imaam faluk sunu borom ci imaam la yem imaam dara mënu koo dépassé kuy jiite ñi jëm ca sunu borom kenn mënu ko marta ba mënu koo weesu kon li ñuy koy ñaanal mooy sunu borom sàmm ko te aar ko te wattu ko sëñ Ahmadou yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam day wax ne al majlisu saalih yu kafir anil mu'min alfi majlisa min majalisi su'i nit dana toog ñaari junniy jataay wala lu ko ëpp jataay bu ci nekk man koo yey ba yóbbu ko safara mu toog benn jataay rek sunu borom kafaara ko ci jataay yi ci la bokk nga dellu indi cosaan indi dekkal indi taarix yonent mi nii képp koo nga xam ne taarixal nga waliyu dafa mel ni da nga koo dellu si ci àdduna man araxa waliyan wa annaka ma ahyaaw kon mu mel ni kon sëñ Abdou Latif mi ngi ci jataay bi te it mi ngi fi nag jataay bi nag mënta ñàkk ndax dañu koo taarixal te yonent bi nee ne ko boo ko taarixalee waliyu dellu si nga ko àdduna kon mi ngi ànd ak nun ci jataay bi guddi gi nga xam ne mooy guddi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam te sunu borom giñoon ni wal fajri wala yàllin asri giñ ñaa ci gépp leeru fajar te leeru fajar googee mu giñ ca la yonent yàlla Muhammad gane jamono mu mel ni nag bis ba woon ba muy gane jamono daa del si tey ndax dañoo yendoo woon dimanche ba ca fajaruk altine ga mu gane ci jamono tey jii noonu la ñu yendoo dimanche ba ca fajar gi kon mbir ma daa dellu ca cosaan la kon bis bii bis la ci bis ginnaaw bu sëriñ Abdou Latif wanee ginnaaw jataay bii njaboot gi wutu ko taxaw ci taxawaay bu rafet bii sëriñ bi ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan nga ànd ak wér nga yàgg ci kanamu njaboot gi ñaan yàlla sàmm la te wattu la te aar la ak mboolem ko nga xam ni yaa ngi ci jataay bi ak ko nga xam ni woote nga ñu wuy si la sëñ Ahmadou Madou yii nag nekk kaddug sëriñ Touba ni nga ko waxee sànq rek kaddug sëriñ Touba la ndax sëriñ Touba rek lay woote kaay leen wuy ji sëriñ Touba ci kër sàngam noonu mu woote woon nag wuy si ñëñ bi ñu wuy see nag fekk si nañ la fi li ñu fiy fekk nag sëriñ bi nag ñaar rek ko tax di woote kaay ñëw jël jariñoo kaay ñëw làqu balaa lii lore fekk la fi ngay nekk lor la sëñ bi saa bu wootee rek jugal
ñaar yi rek ko tax di woote kaay ñëw làqu am na loola war a fekk foofu nga nekk bu mu la fekk kaay ñëw jël njariñ a ngi nii mbubum faj aajo du sëriñ du bis bu nekk la ko sëriñ bi sol day yenn saa yi mu sol ko te du la ne bis saagom laa ko sol waaye saa bu ko solee nga jotaay moom sa aajo faju yal na suñu jotaay bi bokk kon sëñ Ahmadou ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di nuyu mboolem ñi nga xam ni fekk nañ fi lépp rek di ñaan yàlla yal nañ ko teewee na gën déwén te rafet fekkee ni jërëjëf jong kon ñu tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan amin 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 barke sëñ Tuubaa amin yaa rabbal aalamiin barke maam Cheikh Issa Diène barke sëñ Abdou Latif Diène amin yàlla nañ ko teewee na gën déwén te amin